ndeysaan mi ngi noonu grand combat ci biir géew bi dox ci diggante Siteu bu Anti ak Ama bu Yaraax waaye ndeysaan ñaari mbër yaa ngi doon ci biir géew bi di def seen préparation de musique ndeysaan ndeysaan grand combat baa noonu ci biir géew bi Ama bu Yaraax moom lañ jàkkaar lool Siteu bu Anti moo ñëwan ginnaaw waaye nga gis fi sànq Diop 2 ak Mor Kankang yëngal nañ fi stade bi ndeysaan ndeysaan jëlama loolu Siteu bu Anti ngi noonu dem ci kosom jóge fecc ak ndeysaan jëlal loolu waaw Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax Souleymane Ama bu Yaraax invaincu jusqu'à présent 7 combats 7 victoires 7 combats 7 victoires pour Ama bu Yaraax Siteu bu Anti moo ñëwoon ginnaaw noonu Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax combat bi dem na mais c'est l'arbitre bi dana génn seen diggante Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax Siteu bu Yaraax face à Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax Siteu Ama Baldé la Siteu Ama Baldé la ndeysaan ke Ama tudde boppam ki Siteu la tudde boppam Siteu bu Anti moo ñëwoon ginnaaw noonu Ama bu Yaraax moo jàkkaarloog ñun monsieur Waly Gueye mi ngi wax ak ñoom Waly Gueye monsieur l'arbitre mi ngi wax ak ñaari mbër yi comme ni ma la ko waxee la tey mercredi 17 juillet 2024 ici à l'arène nationale le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye production organisée Siteu bu Anti moo ñëwoon ginnaaw Ama bu Yaraax moo jàkkaarloog ñun monsieur l'arbitre sifflé na génn na seen diggante Ama bu Yaraax moo ñu féete gauche Siteu bu Anti à droite Ama bu Yaraax face à Siteu bu Anti grand combat waaw école Mbita Ndiaye écurie Colobane Mbolo ñoo jàkkaarloo ci biir géew bi waaw Siteu bu Anti face à qui face à Ama bu Yaraax Ama bu Yaraax mi ngi wër noonu la mel bu entamé action du bàyyi bu jàppee action du bàyyi roofoon nañu mi ngi door Ama jàpp na Siteu mi ngi door Ama yee Siteu Ama bu Yaraax Siteu bu Anti action réaction Ama attention Ama bu Yaraax Siteu jaxabal ba waaw Ama bu Yaraax mën na ko waaye demul Ama bu Yaraax Siteu bu Anti Siteu bu Anti attention Ama bu Yaraax face à Siteu bu Anti waaw ñoo nga ca Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax Siteu bu Anti face à Ama bu Yaraax attention Siteu bu Anti bu ko forcer da lay gaañ Ama mbon na ko demul Siteu mi koy tegal sees Siteu daan na ko Siteu
Siteu bu anti daan na ko première défaite Ama bu Yaraax première défaite Ama bu Yaraax première défaite Ama bu Yaraax Siteu bu anti daan na ko ndaanaan daanu na Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax waaw mi ngi doon grand combat Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax Siteu daan na ko Ama bu Yaraax mi ngi jégalu ndeysaan Ama mi ngi jégalu ndeysaan Ama bu Yaraax mi ngi jégalu ndaanaan daanu na Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax waaw Siteu bu anti pensionnaire de l'équipe de Colobane Mbolo le poulain de Bathie Faye le poulain de Sorou Fall le poulain de Coach Picha Siteu bu anti mi ngi noonu ndeysaan daan na jël bu rëy kii di Ama bu Yaraax ndeysaan le poulain de Sa Yaraax le poulain de Wozambar jël si na poulain Ama bu Yaraax le poulain de Thiatou Yaraax ñàkk na combat bi ndeysaan première défaite Ama bu Yaraax première défaite Ama bu Yaraax bëre na ba dee waaye ñàkk na combat bi Ama bu Yaraax ndeysaan daanu na jàmbaar daanu na lamb ji jeex na lamb ji tas na Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax tey mercredi 17 juillet 2024 ici à l'arène nationale le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye production moo organisé Siteu bu anti daan na Ama bu Yaraax waaw mi ngi noonu dina daan bëre di daan Sulam